Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous. Salam alaikum chers internautes, c'est avec grand plaisir de vous retrouver encore une fois sur la chaîne leader Baolcom. Alors tey dañu ñëw pour présenter leen la toute nouvelle émission le rendez-vous du soir. Alors le rendez-vous du soir bu ngeen ko déggee mooy dinañ waxtaanee lépp luy actualité ak ay rubriques yu am solo lu ci mel ni la rubrique découverte dinañ leen indil ay surprise yu amul fenn dinañ leen indil aussi jigéen naka la war a gérer koor si biir këram dinañ am aussi ay invité spécial yow mii di seetaan mën nga nekk suñu prochain invité donc lépp ci Baolcom lay am tous les dimanches durant le mois de Ramadan. bu ñëwee ci thème du jour bi nag dinañ am Ibrahima mu ñëw war ñëw indil ay thèmes yoo xam ne dinañ ko waxtaanee autour d'une table. man la Cheikh Ibra ci seen émission le rendez-vous du soir donc comme ni ko El Mbaye waxee maa yore lépp lu jëm ci wàllu thème waaw yéen ñi nga xam ne da ngeen am thème yu ngeen bëgg ñu waxtaanee ko waaw mun ngeen ko envoyé ci commentaire yi bu ko defee dinañ tànn thème yi ëpp solo xam nga yi ñu mën a jëriñ ñun ñëpp mën koo waxtaanee donc ñu ngi leen di jox rendez-vous à très bientôt. Et n'oubliez pas d'abonner sur notre chaîne et cocher la cloche de notification pour avoir toutes nos émissions à temps réel. leen jaajëfal bu baax. dinañ am aussi oustaz képp koo xam ne am na laaj boo bëgg a laaj wala lépp loo xamante ni soxal na diine ji moom aussi dina ko leeral ak oustaz Idrissa Ba. incha allahu taala noonu lay demee fii lay doon ci seen YouTube Baolcom mbokk yi xam nga nag weeru koor gi dinañ ci ànd ak yéen ci plateau bu am solo ni ko El Mbaye waxee émission bu am solo lay doon seen diine du ngeen ci des ginnaaw benn yoon. lépp lu ngeen am ci question daw si leen gaaw laaj ñu ko ñu tontu leen waaye itam bépp invité bu ngeen bëgg ñu invité ko mu jëm ci diine ubbil nañ leen sunu ay bunt ñu invité leen ñu waxtaane Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam waaye ñu tagg Seydina Muhammad itam mbokki mi ngi noonu émission bi daañu fi invité kilifa diine yu mag a mag a mag daañu fi invité ay ndey daara waaye daañu fi invité ñoo xamante ne ci laaj ak tontu seen émission bi daal incha allahu taala xaar leen ko le rendez-vous du soir fii lay xewee mi ngi noonu émission baa ngoog plateau bi nag ku nekk a ngi ci jigéen ñaa ngi ci góor ñaa ngi ci actualité bi dina ñëw santé day ñëw lépp dafay ñëw seen émission bi daal maa ngi leen di sàkku ngeen xaar ko ci weeru koor gi lay doon dimanche bu jot incha allahu taala à ne pas rater. dinañ am aussi Sista Eva mu ñëw waxtaan ak ñun si jigéen naka la war a gérer koor si biir këram. lépp fii lay amee si la chaîne Baolcom tous les dimanches durant le mois de Ramadan à partir de 20h.